yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. mi ngoog yéen a ko gis premier ministre président Ousmane Sonko niki noonu ginnaaw rek ba mu demee fële ca Saint-Louis yéen a ko gis ministre bi nga xam ne moom moo ko teeru ak préfet bi nga xamante ne rek moom moo nekkoon préfet de Dakar te tey jii moom mooy gouverneur de Ndar yéen a ko gis ni tey jii image yi mu doon image yoo xam ne gis ngeen Cheikh Tidiane Dièye mu mel ne kon ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy waa Saint-Louis ñëpp nag daal di nañu nag kontaan bu baax a baax ci teewaayu premier ministre bi di Ousmane Sonko yéen a gis li nga xamante ne rek moom mooy image yi waaye ci doy waar nag mooy image bi nga xamante ne rek moom mooy préfet de Dakar fi nekkoon jamonoy Macky Sall moom préfet boobu nag tey jii nag moom moo nag daal di teeru bi nga xamante ne moom mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko foofee ca Ndar mu doon loo xamante ne image yi ñu bëree bëri rek ñi ngi koy partagé moom préfet bi ginnaaw ba nga xamante ne bii mooy jàkkaarloo bu mujj ni ki noonu ba mu jàkkaarloo Ousmane Sonko ca 2022 mu mel ne nag ordre ya mu joxe woon rek ngir daal di tiré casse ci kaw ki nga xamante ne rek moom mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko ci yooyu jamono ci procès mag Adji Sarr kon tey jii yéen a gis rek ki nga xamante ne moom mooy préfet bi kon tey jii nii moom mi fi nekkoon préfet tey jii nii kon moom moo accueillir ki nga xamante ne moom mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko yéen a ko gis moom préfet mu taxaw nag ci ginnaaw ki nga xamante ne rek moom mooy président Ousmane Sonko moo doon image yoo xam ne ñu lu xoromul ak ci askanu Sénégal ndax kat préfet bi ci yooyee jamono gis nañ ne rek ndigal la mu doon jëfe nag moom mooy ndigalu président ba fi nekkoon mu mel ne kon ñu bari la ñuy wax rek mooy li gàcce la dëgg ci préfet bi nga xamante ne rek moom moo nekkoon ancien préfet de Dakar te tey jii mu daal di nag teeru Ousmane Sonko foofee ci Saint-Louis image yi nag yéen a ngi ko gis daal comme ni circulé mu mel ne ñu bari ci askan bi daal di ak jàngat bu mag la ci ñoom ndax kat saa su ne gis nañ ne nag Ousmane Sonko mi ngi def ay jaloore fii ci Sénégal ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay noonam démb tey jii ñoom nag ñoo nekk ay surgaam mu leen di liggéeyloo kon tey jii bu doon loo xamante ne daal ñu bëri rek lañ ci jàngaat rek mooy àdduna kon lépp loo def rek dafay daal di jeex kon def lu baax rek moom moo am solo waaye diggante Ousmane Sonko ak préfet bi nag kawteef la ci askan bi ñu bëree bëri